président togon nañ fi manela talibi jëm dakar jogé dakar national numéro 1 ak bi jogé signature ñaar yëp dañu ñëw ba 350 mètres ñassé ñu tégguñu nga waxon né dañ ko fi def ba légui defuñ ko fi lén xamna ko bu léw nañ ñassén amul godoron fi kaw du ngeen fi am dara waye nak 31 décembre bu ngeen ko deful man dana ko def 31 décembre rek imba ngeen def ko wa imma inshallah ñu luyé mësin ñu ñëw ñu défar ko ndax jafewul waye fi alhaji abdullahi niass baye baye niass baye khalifa niass baye alhaji mourir bu niass teud ak doomam kenn mënu ko ziaro ci ziaro ci ay ngamar ngap bo déparé bëgg jugé ci talibi dem ñessen ki déparé ci auto bi dem fatik da na yegg fatik te fekk yego 350 mètres nak ngamar ngap yu bon waxon nako waxat nako dotuma ko waxat yow nak président Ahmed wa dama lay wax ne la gëj na la gis rek wa dagal ndang rek xam nga waaw yow xamanté nañ bu baax waaw xam nga ne sama xarit nga waaw way xam nga ne amna lo xamne tam man duma ko nangu mukk ci aduna d'accord moy wax bo xamne ni ngi ko tege la d'accord buñu amul dara kaw la grawul bu fekke lolu nga japp problème bi ngay wax mang koy doga deg ne dafa am 300 mètres yu wara yegg ci lawna waaw mang koy doga deg la wax man ni kon kay da ngay wax rek xeyna waxon nga ko nga bamtu ko sama kanam li nga wax la wax ñu def ko waye nak xam nga amna nañ koy def li nga wax la wax yaay baye rew ñu wax non la kon nak jubo nañu lo wax d'accord na president lo wax d'accord na legi nak imam arabi moy waxal kër gi man nak president yow dinañ gisé legi yow ah kon jeex na lo la non la ci wa salam Monsieur le Président,